boo bëggee dund bu neex jëlal sa dund nga focus ko ci benn objectif mais pas ci ay nit. Je te conseille pas nga jël sa dund wekk ko ci benn nit wala gouvernement bi. bu dee da nga yaakaar ne métti yi ngay dund nit ñi ñoo la koy fajal yaa ngi nax sa bopp. problème yi nga nekk yow rek yaa ci mën a génne sa bopp. bonjour tout le monde ñu ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di ñaan yàlla defañ tawfeex. comme ni ngeen ko gisee ci titre bi rek vidéo tay bi ci 3 étapes la ñuy waxtaanee pour rester motivé toute votre vie. di la ñaan rek avant ñuy continuer nga aimé vidéo bi. bu dee yaa ngi soog a dal ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné teg ci nga activé cloche de notification bi. parce que luy avancé la doomu aadama rek lañ fi waxtaanee maanaam le développement personnel. développement personnel nag lenn lu dul développer sa corps sa âme ak sa esprit. sa corps lenn moo koy développer def sport lekk-lekk bu baax te ci di nelaw yu doy. sa âme ak sa esprit lenn moo koy développer julli ñaan yàlla sàkku xam-xam. donc abonne-toi et like la vidéo bon visionnage. étape numéro 1 da nga war a xam li nga bëgg. àddina boo ci nekkee da nga war a am passion loo xamante ne nii soo ko amee sa dund day neex. bu fekkente ne amoo passion société bi moo lay imposer sa dund nu mu war a mel. rien de grand ne s'est accompli dans ce monde sans la passion. mënoo xëy suba teel ne da nga bëgg a être motivé te xamoo li nga war a def. mu ngi mel ni nga dem ci télé bi jël oto ne da ngay dem te xamoo fi nga jëm. sa dund du am sens trop bu dee yow amoo benn but benn objectif boo xamante ne nii da nga ko bëgg a atteindre. une vie sans objectif est comme un livre sans histoire dénué de sens. ma tegal la si ne li nga bëgg boo koy def pour nga avancer si day yomb. le seul moyen de faire du bon travail est d'aimer ce que vous faites. étape numéro 2 da nga war a bind say objectif. booy bind say objectif di nga lire chaque jour da ngay dem ba da nga koy xëcc ci yow. ci loi d'attraction yi la bokk. day tax tous les jours tu es connecté à tes objectifs. le fait que nga bind ko di nga lire chaque jour yaa ngi def lu ñu naan autosuggestion. l'action de s'influencer soi-même. te loolu moo lay permettre nga communiquer directement avec le subconscient. peut-être yaa ngi naan la mooy subconscient. attends je t'explique. subconscient du lenn lu dul benn partie sa esprit boo xamante ne mooy gérer ses sentiments ses émotions sa comportement. te amul benn capacité tànn information yi muy jël ak yi muy rejeter. presque li ñuy def ci journée bi yëpp suñu subconscient moo koy contrôler. mën naa wax ne 95% ci li ñuy def ci journée bi yëpp benn programme subconscient la bu automatique. donc en gros loolu mooy subconscient. dañ ci gën a détaillé yeneen vidéo incha allah. bokk naa ci liy tax ma ne da nga war a bind say objectif teg ci di ko lire. motivation comme téléphone. chaque jour da nga war a charger pour muy fonctionner. chaque jour da nga war a charger sa batterie de motivation. parfois ma nga yeewu doo nekk doo am envie liggéey mais il suffit juste nga lire say projet rek da lay motiver waat. les objectifs non écrits sont tout simplement des souhaits. étape numéro 3 da nga war a xam lu tax la pourquoi. lu tax ngay xëy di liggéey di sonn. bés boo trouvé ay réponses rek kenn du la tere avancer. mën na nekk da nga bëgg a dimbali seen waa kër. mën na nekk da nga bëgg a dimbali sa yaay ak sa pap. mën na nekk da nga bëgg a tabax ay jàkk ak ay daara. mën na nekk da nga bëgg a dimbali jaamu yàlla yi. mën na nekk tamit da nga bëgg a tabax château dëkk ci. lu mu mënti doon yow jéemal xam la pourquoi.